leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal.com tey àllarba ñaar fukk ak juróom-ñetti fan yi ndeyu koor atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba ñaari fan yi mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar tollook ñeent fukk ak juróom-ñeenti fan yi noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fës ci xibaar yi ci waxtu woo xam ne juróom-ñaari kuréel yi bokk ci G7 ñoo ngi dakkal seen satanlu gi ñi nekkoon waa G20 ñoom ñu ngi wéy di jëtang ba tey njàng mi xam ne nañu ne dinañu teg seen juróomeelu jéego jëm ci seen xeex bi ki fi nekkoon jëwriñ ju njëkk a ngi jàppale Macky Sall ci taxawaayam jëm ci xeex bi ànd sàmm jikko yi di xeex ngóor jigéen moom Mimi Touré nee na njiitu réew mi tontu na ci ba noppi yoon dàq na ko mi ngi yëkkati yooyee kàddu ci jotaay ba mu séqoon ak l'Observateur. ginnaaw ba donga yi wàccee ci mbedd yi doon sàkku ci jàngalekat yi ñu dakkal seen siralo gi te ki doon sàkku waale ñu randal lëlu bu kàtte yi njiital tàggatu gi ca njëwrinu njàng mi indi na ci ay leeral ca jotaayub midi keng ca yi rajo muy xam ne lépp lu mu laaj des na ko ci def ngir njàng mi jaar yoon ba donga yi mën a am dayo bu am solo ci njàng mi bokk yi li mooy taxañu xibaar yi bés ko texkat ñee des ndal ñaareelu xaaju xibaar yi jeexale ko seen bopp wi dina xel yi bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi Mouhamed Lamine Ba moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dara leen jàmm ci xibaar ci wolof di leen jaajëfal bu baax safoo ngeen safoo seen xët yéen kaay bi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci rajo Jàmm FM ca Notto Guy Jàmm ak ca Daaru Mot FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ni ki ñi ko junjee ci bopp bi xibaar yi des koy door rek léeg seen lu jàngalekat yi waa G20 ñoom ñu ngi wéy ba tey di seen lu gi ñu dooroon ñu teewlu ci soxna Khadija Ndiaye nu mu gën a yaatoo. ci waxtu woo xam ne juróom ñaari kuréel yi bokk ci G7 ñoo ngi dakkal seleng gi ñu nekkoon waa G20 ñoom ñoo ngi wéy di jat ak njàng mi ba tey bi ñu janoog saabalkat yi waa G20 xam ne nañu ne dinañu samp seen juróomeelu pexe mi ñu dëgmal dalee ko ci talaatay démb ji ci dakkal njàng mi bu juróom-ñeenti waxtu jotee teg ci amal diisoo gu mag gu ànd ak seleng gu daj fépp ñaar ba ñetti fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar tombeek àllarba ak alxames waa G20 xamle itam ne duñu bàyyi xel déggoo gi am ci diggante nguur gekk waa G7 ba ñu torlu ko sax ndax lañu jëlee ci waxtaan wi moo yenuwul maana bu ñu sukkandikoo ci ñoom waa G20 di jeexal ci ne seen ñaxtu yu bari yenn yi seen naataango yi bàyyiwuñu ci xel bu ñu toogee doon waxtaan ak nguur gi mu bokk ci biir jékki gi ñu bëgg a yóbbu ba juróom benn fukki at ak juróom Khadija Ndiaye ngir saabal. canta ngërëm ñenn la soxna Khadija Ndiaye ba tey ci xibaar yi ñu wéy Aminata Touré ngi jàppale Macky Sall tey wax ne ànd sàmm jikko yi dañoo bëgg a politique yi pekkeel góor jigéen gi ñu teewlu ci Dambamba Dieng nu mu gën a yaatoo. ki fi nekkoon jëwriñ ju njëkk ngi jàppale Macky Sall ci taxawaayam jëm ci xeex bi ànd sàmm jikko yi di xeex góor jigéen moom Mimi Touré nee na njiitu réew mi tontu na ci ba noppi ne yoon dàq na ko. loolooy taxawaayam ci jataay ba mu doon seq ak l'Observateur te Presse Afrique xamle ko dara warula tax loolu di jur coow ndax li ci yoon wax leer na njiitu réew mi itam naka noonu ngóor jigéen jenn diina nanguwu ko du lislaam du jàngu bi du menn mbatit itam ci réewum Sénégal di li mu lay moom Mimi Touré muy xamle bés ci bëggee rax politique loolu leneen la waaye seen làng gi dina dem ci këri diine yi ngir dëggal li Macky Sall wax fépp ci kanamu kilifay àdduna si ginnaaw dañuy wax ci jikko yi waruñoo tuumaal sunu làng gi lu mu waxul defu ko tuumaal nit ci tayeef itam baaxul nun ñëpp ay ndey ak i baay yu sunu jikkoy doom yi soxal lanu di li fi ki fi nekkoon njiital sees wax Dambamba Dieng ngir saabal. ko doonoon Dambamba Dieng ci ko jaajëfal bu baax a baax saa su ne da daan ma baamul ne kenn du ma gëm di kàddu yi Adji Sarr mi tuumaal siif Ousmane Sonko mi ne ci kuje gi ñu teewlu ci sëñ Mouhamed Lamine Ba nu mu gën a yaatoo. caabal ji tudd Le Monde daje nag Adji Sarr mi jiiñ Sonko ne da ko doon sàkku te loolu yëngaloon réew mi ca weeru mars ci at miinu génn moom Adji Sarr mi ci ñaar fukki at ak ñaar sooywul ak ku nekk ndungu siin ndax fu mu nekk ñetti alkaate koy dar ngir di ko aar
ci loolu nga dolli ci tuxu yu bari yu muy tuxu ak a soppi limat itam ngir nit ñi bañ a xam fu mu dëkk. moom mi nekk ci at ci ndundin wii ca février atum 2021 ba léegi ngay wax ne réewum lam ma may jiiñ wakkandi ci rot te loolu diis na ci man waaye dootuma wéy ci pataaral gi dama war a wax ni mbir yi demee. moom mi nekkoonum mbindaan lu jiitu muy liggéey ca Sweet Beauty xamle na ne foofa dàmp mu raxul baane rekk la fa daan def lu jiitu muy xam Sonko mu yegg ci moom juróomi yoon yu dul ci coobareem. ca yoonu njëkk wa daa teg yaari ngàndaay ca ba muy summiku loolu nag tiitaloon ma ba dàmp ma jeexee mu ne ma daa bëgg leneen ma gàntal ko mu yegg ci man ci lu ma àndul boole ca naan man maay dooni njiitu réew mi kon lii jarul nga koy wax fenn ndax kenn du la gëm. ki ñu tuumal ci biir yi wax na fépp ne ay ndëgg sarax yu ñu ko tegal la ngir gàllankoor ko ci politique. Mouhamadou Amine Sabal. jaajëf sëñ Mouhamad Lamine Ba di ko jaajëfal bu baax a baax jëwriñ gi ngànk njàng mi ak njàngale mi indi na ay leeral yu jëm ci toxal kàtte yi sëñ Bara Gaye dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. ndongo daara yi amaloon dañuy feeñu ci mbedd yi ci alxames ji nu weesoo ginnaaw bu weesoo seen càkkuteef yi ci jàngalekat yi dakkal selanglu yi ndax njàng mi dooraat bokk na itam ci seen bëgg-bëgg ñu toxal lelub kàtt yi lu ci mel ni bag bi ñu jàppoon ci 22 fani suwe atum 2022 moom mi nekkoon ganuk midi keng ca i-rajo ci altine ji weesu yemoo ak 23 fani février njaatigel tàggatu yi ak wàllu caabali jëwriñu njàng mi ci réew mi di Mouhamed Moustapha Diagne joxe na ay xibaar yu wér yu jëm ci càkkuteef yi jëm ci waxtu yu ñàkk léegi moom miin nañu lii yàgg nañu dund ay xat-xat yu yàggal lompañal njàng mi bu dul seranglu gi ci atum 2020 coronavirus bi la woon sunu daara yi tëjoon nañu leen fii diggante 17 fani mars ba 25 fani suwe donte loolu amoon na teewul ñu joyante semmi yi ba génn ci ak njuréef yoo xam ne gëjoon na lool nu am njuréef yu baaxe noonu lii nag day wane ne mën nañu ko kon bu jaree ñu joyanti dinañu ko def bu jaree it ñu indi ay coppite ci semmi yi dinañu ko def li ko waral nag mooy li ëpp solo du tëggaat semmi yi waaye tàggat dong yi ba ñu mën a jóge ci dayo bu suufee jàll ci dayo bu gën a kawe lii di li mu fesal. jaajëf Serigne Bara di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi kon dañuy di ko yéen ci ponk bi mujj ci xaaji xibaar bu njëkk bi moo soxal ay njuuj njaaj lenn njiit lu bokk APR Thiès moo luubal 2 téeméeri tam ndaret yu ko dugal ndungu siin ñu teewlu ci soxna Nogoy Jeng nu mu gën a yaatoo. lëkkalekatub aar sunu APR bu Thiès Bassirou Seye mi jàppee ca naaw bees yóbbu nañ ko ca ndëngu siin ci mbirum njuuj njaaj ak càccub xaalis bu toll ci 2 téeméeri tam njëret yu Fra CFA bu nu sukkandikoo ci libération xaalis bi mu luubal kii di Abdoulaye Dieye mu nekkoon la wax bi mujjee ñàkkub lëkkatoo ànd sigil Thiès bu maire Thiès Est ca jongante gox xaan nga moo ko lebaloon moom Dieye moomu moo ko joxoon 2 téeméeri tam njëret yu ma waroon a fay ci diirum 2 fan laata muy dem moom Seye nag dafa jàppoon ne xaalis bi dina ko mën a jariñ ci mu jot ci ay tamñareet ci doomu Xaddaafi ci menn réew ci mbeeraay gi ginnaaw jure bi ñu ko def ci wàllu njuuj njaaj lëkkatoob aar sunu APR bi jàppee nañu ko ca naaw Blaise Diagne. waaw Kumba soxna Nogoy Jeng mbokk yi kon kàddoom yooyu moo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne gis ñu di ko yéen ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. xibaari biti réew yi ak Saba Tomb-Kom. bàkk waa ngoog ñaareelu xaaju xibaar yi la jëg lañ ci dañu koy door rek xibaar yi biti réew yi di ci ànd ak soxna Mame Fama Niang soxna Mame Fama ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal jàmm ci jotaay bi ginnaaw ba nga nuyoog bokk yi ana tey loo indil gaañu ci xibaar yi biti réew. Sañaas bil maa ngi lay fayub nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar yi ci Saba Tomb-Kom di la jaajëfal ci dalal gi xibaar bi teew nu koy dooree xare ca Ukraine mbootaay réewu Afrique yi démb defoon nañu ab yëgle di naqarlu taxawaay bi ñu doon jëmee ci saa Afrique yi bëggoon a génn Ukraine rawatina jàll ca diggu Pologne wa Varsovie nag weddina tuuma yooyu Pologne ñëpp la ñuy dimbali ak réew moo mën a bokk saw xeet wala sa askan di li kilifay xamle mbootaay réewi Europe yi itam jàpp nañu ne amul kenn ku ñu beddi moo xam ca Pologne wala ca Ukraine loolu la Stefano Sanino jëwriñ ju réy ji yor wàllu jëflanteek bitim réew ci Europe xamle xare Ukraine saarif yi tàmbali nañoo yëg daan yi ñu leen teg ci wàllu koom
Russie yokku na dooleem ci congu ga muy amal ca Ukraine jëm ca Gëplaya niki Kiev ak Kharkiv loolu tax sa Europe yi njiitu réewum Ukraine di soññ nara gën a taral daan yi am nañu ay njureef ci xeli saa Russie yeeg ci wàllum koom mi waaye Vladimir Poutine nag itam jël na dogalu fayu Russie gàllankoor na jote ci benn télé ak rajo yu moom seen bopp yokk dooleek saytuka saabal yeeg lu mu mën a jur kuréel gi saytu caabal yi fa Russie dafa bëgg a tere Wikipédia waaye fi mu tàmbalee mooy gàllankoor ci talaata ji jot ci télé bi moom boppam dip doj ak rajo bu siiw bi di rajo Echo bu Moscou ñaari caabal yi li ñu leen di tuumaal mooy ñàkk jëfandikoo buumuk nguur ga Ukraine ay way coobare sa France fekki nañu xareb àddina si ñu teg ngir jàmmaloo ak Russie nan la ñuy dimbalee sa Ukraine yi laaj boobu la sa France yu bari di laaj booleek di dajale ay garab ak ko dundu ñenn ñi sax jàll nañu ba fu gën a sori te mooy wuy si woote bi Volodymyr Zelensky defoon dibéer ji wees di sàkku ñi ci doxandeem yi ñu ñëw fekk si xareb Ukraine sañaas bi loolu mooy li furusoon ci xibaar bi ci réew yi nu lay jaajëfal te jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu xibaar ci sabaltomb.com di leen dig daje ci seen jotaay xibaar ndem som na yàlla. waaw Kumba soxna Mame Fama Niang di ko jaajëfal bu baax ci xibaar yi bi ci réew yu am solo yooyu noonu bokk yi kon dañuy tikk yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal seen wupp wi dina xel yi kon sëñ Mouhamed Lamine Ba may ñu xalam ñu dalal suñu gan gi. Librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak Librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais Librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 Librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. ñi ñu ko baaxoo ànd ak yéen saa su nekk ci seen woppo wi dina xel yi ñu ci ànd ak Serigne Modou Niang sëñ Modou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la dalal ci jotaay bi ginnaaw ba nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon ana tey loo indil gaañi. jërëjëf Serigne Asbil Kane maa ngi lay fayum nuyoo te di la jaajëfal ci aajoru xibaar yu leer yi tey nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar saabal yi ak seen wopp wii di na xel yi sëñ Asbil ñëw ci waa dañ fi bàyyi woon muy lan mooy wedam ak yangas wedam nag mooy noppiloo nit ki ki nga xam ni lim doon bëgg a wax da nga koo far wax ba nga xam ni wax nga loo xam ni mënatu da wax lu ko gën a kawe mu daal di far noppi ni yow de wedam loo nga ma mi nga yangas xeetu sàkket la waaye niñ koy sàkkete nag da ngay tëral ay laat mu féete suuf nga jël gitax gi teg ci kaw jël ay laat mu féetewaat kaw kon day am laati suuf ak laati kaw waaw gitax gi nekk ci diggante bi nga jël dara takk ca laat ba ci suuf ñëw takkaat ci laat bi ci kaw bokkut ak nit ñi sàkkete weneen xeetu sàkketin la loolu la ñuy wax yangas waat yooyu Baye Cheikh Daaru tekki na ko waaye seen donga bopp tekki na ko ñu ngi leen di jaajëfal lu baax ñoom wax dëgg yàlla jàmbaar nañ lool ci tekki ñu ngi leen jaajëfal wér-wér kon sëñees bi ñu ñëw siin waat tey muy lan mooy lexu ak laxu aca ba gaañi ne xeli jërë ngeen jëf. Librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xel yi mi nga ak sëñ Modou Niang di ko jaajëfal bu baax ci waat yu gànjar yooyu di jaajëfal mbooleem mbar gi jàppoon ci liggéey ba mu yemb dale ko ci bindkat yi ak toppkat ya soxna Nagay Jang moo fari woon ci lotable gi Serigne Mouhamed Lamine Ba ci xarala gi di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci Jàmm FM ci noto guy jàmm ak ci Daaru Mot FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent bokk yi kon nu yendoo jàmm nag des koy suuxat